suñu jigéen ñi ngeen fi fekk ñun ñëpp te ku xam lislaam xam ni nii rek la mën di doxe nii rek la mës di doxe moo taxoon Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am fu mu tegoon jigéen foo xam ni keneen dootu ko fa teg ak yi nga xam ni moom la amoon ñu xañ ko bi yonent bi ñëwee la leen ko delloowaat ba mu jeex ba tax na bokk na ci message am yu mujj te boobu mi ngi ci feebaram pour wuy ji boromam daan na dénkaane loolu ñu bàyyi ko xel jigéen ñi kon ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay ndax ñoom ay yaay lañu ay soxna lañu ay jigéen lañu li ma ci metti rek tubaab yi di leen nax rek tël leen ay 8 mars journée de la femme ak yooyu yëpp yonent bi jiitu na leen ci sallallahu alayhi wa sallam ñu delloo njukkal kooku la ñu war a delloo njukkal ah sëñ Babacar nga wax nag nga laaj ma laaj boo xam ni dafay delluwaat ci li xalifa bi santaane at yi te lépp génnul jàngaleem yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla ñi mu am bari nañu yàlla ñi mu yónni bari nañu ñi mu am bari nañu mat nañu 124 000 mu génn ci 313 muy ulul azmi mina rusul génnewaat ci ñooñu astafurlah 313 mu génn ci ulul azmi mina rusul génnewaat ci nag sayyidina Muhammad ñi nag kii laa leen doyloo toppal leen ma ko qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim yonent boobu ñun li ñu xam ci Sénégal bu ñu dee tagg nit la ñuy tagge nit pour ñun mooy juddu bu rafet ñëpp a rafet judd dëgg la dëgg yàlla ndax kullukum min aadam wa aadam min turab wala déet ñëpp a rafet judd waaye la nit di rawee nit du juddu xam nga lan la rawe nit nan lay rawe moroomu nitam jikko moo tax sëriñ Babacar tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina ci njàngaleen moo wax ren jii nañu waxtaane innama bu'istu li utammima makaarimul axlaaq yonent bi moo wax ni innama adaatu xasra la nee na dara taxul yàlla yónni ko lu dul mu mottali tedd ngay jikko yi sallallahu alayhi wa sallam innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq wax ni itam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ma ci bëgg a jege yawmal qiyaam fexe leen ba seen jikko rafet ndax ku sa jikko rafetul doo jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax imam Shawqi waxoon ni wa innama al umamul axlaaq Ahmad Shawqi wa innama al umamul axlaaqu ma baqiyat fa inhum dahabat axlaaquhum dahabu sëñ Babacar li ñuy xàmmee nit ak doomu aadama du benn de déedéet nit ak doomu aadama du benn waaw wala qad karramnaa bani aadama ñëpp dugg waaye yàlla nag def al istisnaat qul hal yastawi alladina ya'lamuuna walladina laa ya'lamuun innama yatadakkaru ulul albaab xam nga doomu aadama ak nit du benn doomu aadama la yàllaa ko dogal ci moom waaye lay tax ñu naan nit nag xel la ak xam-xam ak xalaat ak jikko bu jikko dàqoo rek adduna tukki moo tax adduna bu ñu bëggee noppalu ak lu nit mën a am lu nit mën a am Babacar muy xam-xam muy daraja muy alal muy lu mu mën a doon bu ko jikko couleur adduna tukki jikko jooju mooy jikko ju rafet yal nañu ko yàlla waaye adduna la dem na ba toll foo xam ni surtout ci suñu réew mi bari na yu fi feeñ yoo xam ni at yi passé rek la feeñ kenn xamu ko woon ci Sénégal tër nit ni ko dëkkat rendi pour ñaar fukki dërëm nangu alalu jàmbur jam nit paaka ci rek deseel nga ma wecci deseel ma la wecci loolu ba kañ te ko sëriñ bi loolu dañ ko daan gis ci diggante ñaar ñoo xam ne xëy na sax xamante wuñ waaye léegi ci biir famille lañ koy fekk ci biir famille lañ koy fekk ak itam ñaaw làmmiñ yàq deru nit mu wóor la ni moo la gën ki ngay yàq deru ndax melul ne yow
xam nga Babacar ku nekk rek bu yemoon ci sa ay bopp doo wax kenn dara ida chita an taxya saidan min arruba wa xadduka mawfuurun wa irduka sayyinun lisaanuka laa tadkur minhu awratun minhum fa kulluka awratun wa linnaasi alsun wallaahi man ñii di wax sama ay bi bopp doy na ma sëkk keneen noonu keneen noonu waaye déedéet Habib dafay day làmmiñ rek di wax wax ju dul jeex te moo yées ñëpp te loolu dafa bari ci réew mi man damay wax ni nit wax waxam teg bu la neexee nga commentaire kenn aayew ko kenn waaye commentaire dafa am nu ñu koy defee mais saaga ak xaste bokkatu te réew mi fii bii fi xew nii ñu ngi bàyyi rek di bayal buñ ci jëlul ay pexe nag léegi ñu àgg foo xam ne dañ naan suñu yëgoon maanaam commentaire bi ñoom commentaire wu seen xalaat ci sa wax mais dañ lay jugé ci sa wax dañ la bëgg jugé ci sa wax te ki ngay jugé te xamuloo ko bokk leen ndono am na yoo xam ne nag am jot la am na ñoo xam ne ku leen di tontu nag wax dëgg yàlla yaag ñoo ma yàlla ñu waxante dëgg waaw ndax dañu wax ni daa il kilaaba tanbaxu wal qaafilatu tasiir ki nga nawloowul looy tontonteeg moom wax dëgg yàlla wala tumaari jaahilan fa tataaba te nag yàlla waxoon na Sayyiduna Muhammad yàlla ni ko am na ñu la fi jiitu woon lu ne dégg nañ ko kon nag waajalal sa bopp psychologiquement te xam ne lu ñaaw lu ne dinañ la ko wax waaye ma lay wax ni fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tastaajil lahum yàlla nee na fawul falu fasbir inna wa'da allahi xaq wala yastaxifannaka alladina laa yaqiluun mu ni yonent bi bul nangu ku leen perturbé wala mu déstabiliser la yaa ngi ci njub man sa borom maa la ko wax continuer sa mission te xam ni lu ma wax rek dinaa ko def ëllëg nga ñëw ñoom ñëpp dinaa leen taxawal sama kanam laaj leen wax nañ ko dof bi sànni nañ ko ay xeer lu ne def nañ ko yàlla yebal Jibril ni ko bu waxee piip ñu tukkal àdduna mu ni ko igfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuun bu ñu xamoon may kan bu ñu ma def nii jéggal leen ndax bu doon sama sago bu fi kenn desee sax di la jaamu moom a gënal kenn bañ fay des di la jaamu bu doon mën a lu may wax sëñ bi lu tax ngeen koy wax lii moo tax léegi-léegi ma dégg ci réseaux sociaux yi ku may xas rek daf may jàpp parce que pour man wàññiwu ma dara préparé wu naa psychologiquement maa yuqaalu laka illa ma qad qiila li rusuli min qablik loolu yonent bi la ko yàlla waxoon sëñ Babacar Al Khalifa nag tànn thème boobu innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq ndax sëñ Babacar nit sol na yëre ba tàyyi nga xool yëre ba mu jar centaine de mille dawal oto boo xam ni la la koy may ay koppar yu bari ngay génne waaye bu waxee nga ni ndo bu jëfee nga ni ndo kooku doomu aadama la mais du nit waaw est-ce que maa ngi doon dégg fàpp dégg nga ko ndax lahum qulubun laa yafqahuna biha wa lahum a'yunun laa yubsiruna biha wa lahum aadanun laa yasma'una biha ulaa'ika kal an'aami yàlla nee na bal hum adall sax kon innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq mooy loolu nit daal Babacar loo ci mën ci dégg lu mu mën a amee te àndul ak jikko ju rafet moo bàyyi maa yegg macha allah sëriñ bi beneen question bi ma lay posé mooy ban conseil ban wasiya ngay jox suñu ndawi réew ci yàkkamti ku ñeen nag yàkkamti seen àdduna am na ci ñoo xam ne tey seenum njàng mënutuñ koy eggali ndax yàkkamti àdduna am na ci ñoo xam ne tamit xeet nañu seen métier ba tax leen di dugg ci gaal yi di rey seen bopp am na ci ñoo xam ne tamit tabaarakallahu ñu ngi jëfandikoo yeneen yoo xam ne daal tabaarakallahu yàkkamti seen àdduna moo koy waral loolu ban dénkaane nga leen di jox suñu koy ñëw. waaw Serigne Babacar dénkaane bi benn rek lay doon mooy loolu yëpp li olof di wax yàkkamti yàqati
yàkkamti yàqati te yàlla nag kaay moo wax la buur la boo xam ne li mu la nar a jox suba mënoo fexe ba mu jox la ko tey te mooy joxe ji wallaahi maa joxe yàllaay joxe de keneen joxewul wallaahi moom maa joxe loolooy li wér ñun dañuy sabablu rek nee nañu sàcc bi dem di sàcc sax dafa yàkkamti bu bokkoon ci wërsëgam sax bu téyee yàlla dina ko jox kon ndaw ñi maa ngi leen di jaajëfal d'abord jaajëfal leen ci anam yu bare ndax cause yi tax ñuy def loolu du lenn lu may bëgg a tekki bëgg a tekki bëgg a tekki nag taxul mukk nit ki war a yàkkamti addunaam kii tukki ki risque di jël gaal est-ce que dina yegg njëriñ la nga fekkee di dëgg la jël gaal dee ci diggante bi loo doon wuti nga doon bëgg a tekki teewoon nga patiente tuuti rek kon ma leen di ñaan comprendre naa bu baax nag lu ñuy def bu baax a baax a baax xam naa lu tax ñu koy def waaye c'est pas une raison pour ñu war fi jóge yàq seen dund ci noonu beneen bi ci des wax nga ko léegi yàq seen njàng jaru ko jamono bi ñu jëkk man ci kanam ku amul xam-xam bokkoo dëgg ku amul xam-xam bokkuloo moo tax nag ma leen di ñaan xam-xam yemul ak lenn xam-xam yemul ak lenn wax naa la léegi ci sama njëlbéen wax qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun innama yatadakkaru ulul albaab waaw yàlla nee na ki am xam-xam ak ki ko amul mënuñoo fexe ba yem kon ma leen di ñaan bu leen dara jaral ñu yàkkamti seen àdduna ba dagg seen njàng nañu jàng man sama waa kër ci loolu lay naxante ak ñoom tout le temps wax leen ni leen continuer leen seen jàng bu leen dara jaral ngeen yàq ko lépp lu ma man ci jàppale leen dinaa ko def pour ngeen réussir attention ça ne veut pas dire nag am diplôme bari xaalis am diplôme bari xaalis bokkul Babacar wërsëg ak njàng bokkuñu dara man damay wax sama waa kër yi ni leen jàng leen ngir xam-xam waaye bu leen jàng ngir alal jàng pour am xam-xam loolu jaamu yàlla la waaye wërsëg leneen la wërsëg leneen la waaye ni damay jàng ngir am wërsëg fu la ko wax damay tukki parce que damaa bëgg a tekki dimbale sama papa ak sama yaay jël gaal gi ba dee ci àll bi njëriñ la nga fekkee beneen bi ci des nag la ñuy jël te am na lu ma ci xam lu ma leer lu ma lay wax xëy na lii dañ koy tuddee drogue ñu teqalikoo sago dëgg la waaye am na beneen façon boo xam ni kooku damay interpeller l'actuel gouvernement le président de la République en personne muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak le membre du gouvernement bari na boutique yoo xam ne ay sangara la ñuy jaay di ko def ci ay sachet ci buntu école yi lañ koy jaayee man li ma lay wax dama ci xam ma lay parce que dafa am fu ma dëkk koo xam ne boutique nga fa xale yi bu ñu génnee récréation ñu ci bare wala ngoon si foofu la ñuy dem jënd ko boo ko gisee jàpp ni ndox la wala jus la wala dara alors que non sangara la nañ ci jóg gulu ak suus dégg nga Abdou Fati nee na ñu ngi ko tuddee gulu ak suus xale yi bu ñuy yàq seen avenir ndax ñooy avenir réew mi du mën maa koy defar ñi ma bokkal génération mais xale yu ndaw yi ñoo koy defar nañ leen encadré jàppale leen ba bu ëllëg ki si biree bu ñu leen wanee gannaaw tegal leen réew mi ci place yoo xam ne bu ñu ñëwee dañuy jël rek dem li fi yàqu nag bare na baax fii li fi yàqu neexu la defar ci benn weer neexu la defar ci benn at neexu dafa bari dëgg la beaucoup de patience la beaucoup de patience waaye xale yi daal maa ngi leen di wax ni nañu mun tuuti rek yaakaar naa ni ci kàttanu suñu borom réew mi léegi ay buntu feeñ incha allah kon bu ñu yàkkamti di courage metti na nag xam nga li ko mettil mooy juddoo ci koñ yaroo ci koñ
am papa ci biir kër gi am yaay ci biir kër gi am sœur am tante am rakk te mënoo fexe ba xaste xànc ak moroomam metti na da ngay gis ku juddoog yow ci koñ bi goru yettul ñu ni doomu diw la wala papaam fële la nekk mu xëy suba di dawal ay 4x4 di la romb di sol loo dul sol ça fait mal ça mais ñooñu jaruñu ñee parce que dañ ko sàcc jaruñu ñee du ñu ay référence parce que dañ ko sàcc c'est la vérité wóor na ñëpp ni loolu du seen ñaq waaw mais sàcc nag jarul ñee yéen a leen ëpp personnalité yéen a leen ëpp dignité dox leen lentement mais sûrement li sàcc jarul ñee jarul ñee du ñu ay référence wallaahi voilà macha allah question bu mujj bi mooy xew-xew yi nga xam ne mi ngi xew ci àdduna bi rawatina suñu mbokk yàlla ci Palestine tabaarakallahu di xew ci yeneen i réew loolu tamit tabaarakallahu mu nekk loo xam ne mi ngi bëgg a yàgg te itam mi ngi lu métti la ci jullit yi fu ñu mën a nekk loolu tamit ban message la ci wax ci loolu. lu metti la man du ma julli mukk waxtu wala ma déglu sama alquran wala ma jàng sama waqaf te ñaanaluma Palestine yàlla taxaw leen miin alak suñu ay noonu mooy Israël ak képp ku leen di jàppale loolooy li wér yonent bi nag dafa wax nag ci man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi wa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman waaye lii taxul woon mu wax parce que jullit ñi am nañu doole léegi ñu waxante dëgg xaalis bi ñuy pasare buñ ko joxoon Palestine kon ñu mën a def mu qaawama didda Israël maal asaf shadid defuñu ko toog naan yàlla baax na yàlla baax na yàlla baax na bakkan mais ku mu mettiwul xam nga loolu xew dëgg jàpp toute une famille toute une nation ñëw fekk école lëmm nga bombardé ko fekk hôpital ñuy faje ay doomu aadama nga bombardé ko loolu ku ko tudde leneen lu dul méchanceté xamuloo li xew kon ñu ngi ñaan jullit ñi bu ñu mënul sax yónnee ndimbal ñu dugg ci jàkka yi def ay ñaan yàlla alak suñu noonu yi parce que ñoo bokk benn noonu walan tarda anka alyahudu wala nasara xatta tattabia millatahum qul inna huda allahi huwa alhuda te ñun ci la ñu nekk ak la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahuda والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبان وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق kon lu métti la Babacar man dootuma seetaane ci télévision yu bare fu ñuy wanee loolu rek ma zappé dem feneen wala ma fay télé ndax xol bu jeex te mu wóor ma ni mënuma ci dara su ma amoon doole bu may xëy bombardé leen benn bis rek mu jeex yàlla xam na kon képp kuy julli loolu yaakaar naa ni métti na la métti di yem képp koo xam ne doo julli sax di nit rek te d'ailleurs loolu moo am boo dul julli sax xam nga ni lii ñuy def ni c'est pas normal ñaaw na yal na yàlla dimbali ko yàlla yërëm ñañu farey jëpp ñuy ay jullit yal na leen yàlla bañ a topp dara xanaa jël leen rek teg leen ca barzaxu yonent ci daal sallallahu alayhi wa sallam sëñ Babacar baal ma rek ma dugal fa benn question sëriñ bi jamono bi gis nañu xale yi ak carte yi carte yi ñuy def ay xbet ak carte xaalis bi ci pari fukkee yooyu école boo dem gis nga fa benn caisse presque wala koñ boo dem ñu teg ko fa démb man maa ci yam benn waajur jiital doomam bu mu yónni woon ci wàllu dépense am xale bi dem carte ko ñu gañe ko yan mesure la ci état mën a jël ba mën a censurer loolu Mame Abdou question bu pertinente nga ma posé man nag awma réponse mais alquran laay wax ñu bàyyi xel ni du sama xalaatu bopp parce que jullit bu yàlla addoo amatul droit wax ci xalaat dara lu dul samaan wa taata carte dafa xaraam mutlaqan ittifaqan ak façon buñ ko mën a defe nag PME
beneen na ci bokk yam te maa ngi lay wax leen ku ciy dundal sa njaboot yaakaar ni yaa ci nekk xam loolu li xew innama ya'kuluna fi butunihim naaran wa sayaslawna sa'ira amul sax leneen te xam nga li ci garaaw mooy doo ci def lu baax lu yàlla nangu parce que carte ba sa xol fees nga am billet Makka dagg billet da ngay dem Makka wuti inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban kon képp ku koy def ngir ñàkkum dépense ni da ngay dundal sa njaboot yaa ngi yokk joote tey guloo ku ko mën a bàyyi na nga ko bàyyi état bi nag seen responsabilité réew mi ma waxaat leen ko encore une fois muy le président de la république actuel président ak son premier ministre ak membre du gouvernement responsabilité bu diis la ñu am fi ñu fekk réew mi bokk na ci li tax du ñoom naka la dañ ko fee fekk mu dablee réew mi ba mu yàqoo du tey soo waxee nag ñu ni dafay politique amul benn problème bu fekkee ni joxe sama xalaat ak ci Sénégal gii ñu bokk su ma ko waxee ñu ni damay politique ndokk amul problème mais dama ni yàqute bi liñ naan weñ gaa nga bañ a ca moo tax nag ma wax le peuple sénégalais surtout la jeunesse dina metti tuuti de parce que nee nañu ñoom jubbanti ak ban jubal jubbanti waaye man dama koy renverser bala ngay jubal ngay jubbanti li fi nekkoon dëng ba pare dëgg la boo jubbantee ba yëpp teguwaat ci yoon nga jub nag yow jubal nit ñi tëb sa gannaaw waaye fekk réew mu jaxasoo ni Sénégal nga ñëw rek ni jubbanti jubal déedéet jubbantil ba lépp teguwaat ci yoon ba pare parce que dafi yàqu bari na su ma daan wax wala may wax ñu ni dama contre état man kan lay contrante bokk ñu ndono bokk ñu fu ñu jëm bokk ñu bëgg-bëgg lan laa jotee ak ñoom séenuwuma ci ñoom dara yoruñu sama dara lan lay contrante ak ñoom ma toppatoo yooyu man macha allah toppatoo ma loolu ndax yàlla am na feneen fu mu mën a joxe jaamam nag fu mu fenn fi moo tax la jeunesse sénégalaise dama leen di wax ni xale yi ak yenn nit ñi mën a bu leen doyadi kenn jarul ngay doyadi naka nga mën a fale ministre ñu koy fay ci sa ñàkk ba pare mu bëgg la def jaam yow ngay topp ci gannaawam ak bëgg ko gis ñoon la dafa jàpp ak dafa def lii wala député bi wala keneen ku mu mën a doon mais logique pour logique loolu xel nanguwu ko xel nanguwu ko kon Mame Abdou pour revenir ci sa question ma ni la carte dafa xaraam ak façon bu ñu ko mën a defee ak lay bu ñu mën a indi nañ ko fa bàyyi te jéem a ut beneen pexe daal. macha allah tabaarakallah jërëjëf sëriñ bi ñu sant la gërëm la yan kàddu ngay tëjee jotaay bi incha allahu taala ndax ci kanam tuuti ñu nga jëm ci jagsaaw incha allah ci cérémonie officielle. xanaa rek Babacar di santaat yàlla bu mu ñu mayee ñu dajawaat fi. ñëpp war nañ fi yàq rek. ñaan réew mi am jàmm. Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm. at yi passé. weer yi passé. ku nekk boo tëddee guddi doo nelaw boo lekkee doo suur boo naanee doo màndi mi ngi mel nag dal mi ngi am si yàlla na continuer waaye dal bi nag pour mu am lenn rek laay lancer message di ko ñaan autorité yi président encore une fois parce que il est le responsable mooy rey bi bari na nañ ci wax rey bi bari na nañ ci wax Babacar gënuñoo ëpp yàlla yërmande yàlla moo ñu ëpp yërmande foofu waaye dafa ni nag wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uduna bil uduni was sinna bis sinni wal juruha qisaas wal juruha qisaas bu fekkoonte ni bii ku rey ñu rey la léegi ñëpp ni cocc waaye da ngay gis koo xam ni dégg naa day dem prison def ñombe ba pare bralon jóge fële jaar ci suuf di jënt ba ñu bàyyi ko ma ne billaay def na lu mu xamul wala ñu utal ko kayit dox waaye xamuñu li xew
képp ku nekk ci loolu di ko def yàlla nee na yawmal qiyaamati dinaa wéet ak yow ba nga foog ne yow rek laa mas bind loolu jar naa bàyyi xel rek yàlla nee na kenn ku nekk ci yéen Babacar dinaa wéet ak yow ba nga foog ne yow laa mas a bind binduma keneen wa jaa'at kullu nafsin ma'aha saa'iqun wa shahiid laqad kunta fi ghaflatin min haadha fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basarka al-yawma hadiid kon képp koo xam ne yaa ngi jël yennati responsabilité yi xalaatal sa njaboot d'abord bu bokk leen ko def tax ngay def njabootu jàmm beneen bi ci des xamal ni bés bi ñëw boo xam ne wattaqu yawman turja'uuna fiihi ila Allah summa tuwaffaa maa kasabat wattaqu yawman turja'uuna fiihi ila Allah waxul tarja'uuna turja'uuna parce que dee nga mënatoo dara ñu sang la tëral la ci buntu bàmmeel dugal ba mu xóot ñu gas suul ministre ak président ñëpp ci bokk yam benn colko la mooy 7 mètres percale fini du costume du cravate du chemise du dàll wattaqu yawman turja'uuna fiihi ila Allah summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun dañu delloo si xel yi Babacar réew mi po yi ëpp na bu ñu waxee ñu ni yàlla baax na mais fii ñu jëm du foofu nañu boole xol yi yenente jàmm wóolonte Babacar koo wax mu weddi la kenn wóolootul kenn jabar wóolootul jëkkër wóolootul jabar doom wóolootul bàyyi wóolootul doom sœur wóolootul frère wóolootul sœur ba kañ moo tax damay wax ni ku yabu def yàlla seede ndax moom laa taxfaa alayhi xaafiya ya'lamu xaa'inata al-a'yuni wa maa tuxfi as-suduur wallaahu yaqdi bil haqq wallaahu yaqdi bil haqq kon ñu boolee xol yi jàppalante bàyyi wax ju bari ci Sénégal bari nañu wax ci ay détails rek la ñuy dégg matin midi soir doy na ku bëgg avancer da ngay wàññi wax réew yëpp dem nañu bàyyi ndax wax rek Sénégal wax matin midi soir te li ñuy wax ñu si bëree bëri xamuñu du wóoru leen defe naa dégg naa rek ngay wax man bi ma toogee ba gis ci réseaux sociaux ay nit ñu ñuy tàggee ba teg jaat mu foog ni dee nañu bi ma laajtee ñu ne ma noonu ay nit a koy def loolu foofu la soxor mën a yem xanaa loo yéene nit safaan waaye bañ ko yéene dee boobu parce que wóor na leen da ngay dee yow wala dee wóor na leen da ngay dee démb maa ngi wax mbokk yi fii ma ni leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi ni leen atadruuna manil muflis al muflis boo ko déggee mooy ku perte foog nga koy xalaat ci commerçant wala kuy commerce gars yi expliqué ba pare mu ngi leen déedéet loolu de xam ngeen al muflis mooy kan ñu ni ko déet mu ni mooy koo xam ni yawmal qiyaamati yiwam day bari lool ba boo ko tegee ci balance da ngay xool ak perte de vie ba dootoo ko gis ndax yiw yu bari ñu réglé ba muy waaj a dem bu dee Habib si la Babacar jóge fa la nii suñu borom kii dee wax na ma daaw benn baat boo xam ni baalu ma ko yàlla ni ahadi ñu ni waaw ñu laaj Habib bu ni waaw ñu ni kon xaaral jëlee ca kaw wàññi jox la yow sa àq nga dem may dem bay dem ab sàll bi jóge ba Kolda ñëw man tamit de lekkoon na sama fukki dërëm de yàlla ni am na ñu ni waaw ni Habib ma ni waaw coppatiwaat jox saa waay Ablaye Ndour ñëw mbokk yi fi teew yëpp ñëw day dem ba nit ki bu ñu paree nag yàlla pesé waat yëf yi bu ñu ko pesé ba pare seet ba xam lan moo ëpp fekk yiw yëpp gaa yi séddoo nañu du fa des safara moo tax nañu téye la bi nañu bàyyi deru gor yi ñuy jàq nañu yéeneente jàmm te bëggante te yàlla tax xol yi ñu fóot ko kenn ku nekk yaa gën a xam sa bopp boo bëggee xam sa bopp alquran boo ko jàngee rek mu wax la yaay kat boo dégloo yonent bi mu wax la yaay kat xoolal Babacar ayatul munafiqi thalath ida hadatha kazab wa ida wa'ada axlaf wa ida tumina xaana boo ko firee kuy naafeq fii rek xam ba ci man mi yonent bi nee na ku bëgg a xam ndax naafeq nga wala déet mooy koo xam ne du mu wax ay fen la
ngeen baal ma Sénégal boo waxee léegi ñaan nu ma baal ci kàddu gi fen sax ëpp la ku waxul dëgg wax fen fen rek la amul beneen tur nan la tudd sax wallaay noonu rek la tudd ñu kenn rek fen rek la wa ida waada axlaf nee na saa bu waxanteeg yow ngeen fas mu rocc ko fecc ko wa ida atumina xaana boo ko wóoloo ba dénk ko secret booy génn mu tas ko ci réseaux sociaux naa fekk ngi noonu kenn ku nekk nag ci ñun en commençant par moi-même bu ma duggee sama néeg naa xam ndax man naa fekk laa wala déet loolu mooy jàngale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ma ci meree nit tooñ ko soxla bu ma ciy mere nit et ça c'est la vérité kon nañu de ñaanal yàlla jàmm yéeneente jàmm yàlla def jàmm ci def ko ci réew mi def ko ci kilifa yi def ko ci famille yi kenn ku nekk loo ñaan yàlla na ko yàlla ndax képp koo xam ne sa xol bii yaa ngi ci yeneen nit safaan doo am lu baax ba addunay tukki doo ko am Babacar in ya'lamillahu fi qulubikum xayran yu'tikum xayran boo koy leer na foofu laay yemale wax Babacar jaayeen yéeg daween yéeg jóbeen yi commencé na ñëw waaw oustaz Alioune Ngom oustaz Seydina Alioune Sall xaar ma nii ko moom